Chers internautes, quel plaisir de vous tenir en haleine sur ces différentes plateformes digitales. Le plaisir de retourner encore une fois ñëwaat ci ki nga xam ne moom moo di Pawlish Mbaye pour seqaat ak moom waxtaan. Pawlish Mbaye nag xam ngeen ni récemment la def des révélations explosives ci Faramareen mais aussi indi woon ay coow lu bare bari digganteem ak Wally Ballago Seck y a des retombées. wax nañ ma que ni Wally woo na ko wala audio na ko yooyu yëpp dinañ ci waxtaan mais aussi wax ci affaire ki nga xam ne moom moo di Binta mécanicienne gis nga Binta mécanicienne bi ko yoon tegee loxo ba léegi Pawlish waxagu ci te aussi les sénégalais ñi ngi xaar Pawlish wax ci mais aussi ñu wax ci match Sénégal ak Mali Serigne si ñi ngi wax te Pawlish ku na xam na digganteem ak Serigne si donc loolu yëpp dinañ ci def benn récapitulatif ñu mën a waxtaan ak Pawlish Mbaye maa ngi lay siyaar frère. salaamaaleykum maa ngi lay siyaar. maa ngi sama xol a toj di nuyu sénégalais yëpp nag di nuyu ñi may seetaan di nuyu amaana tey ñi ma bañ bariwul man ñoo bëgg a. coow li bari na de. waaw sant yàlla rek. lis coow li bari na. nga man nag man maa ni mel. waaw maa mujjee ñëw ci game bi game la ñuy wax xaw ma. te man ñoom game wuñu man waxi dof laay wax maa mujjee wax waxi dof tey man la nit ñi gën a bëgg parce que sooy wax nit boo làq say wax rek di wax li nga xam man li ma xam laay wax. man li ma gis kese laay wax li ma gis kese laay wax. li ma gis kese ak li ma xam lay wax te ba encore ba at nuy tukki dëgg ci man lay mujj dëgg ci man lay mujjee parce que li ma xam lay wax waxuma leneen ci àdduna lu ma xam dëgg du rombi nopp te billaahi wallaahi ala kulli dëgg bi maa koy gañe dëgg bi maa ko moom xeexuma kenn géeruma kenn mais man li ma yëg ak li nekk sama xel loolu lay wax ku mu neex baax na ku mu neexul tant pis je vais bàyyi lay kuy man li ma yëg laay wax man li ma sentir lay wax. On va retracer l'histoire Pawlish Mbaye moo gën def sortie wax ci Wally Ballago Seck Faramareen yi ñëpp di ko naxaru ñi def nañ ay interview ñi def ay live ne Pawlish warul waxee nii comme Wally mel ni kuy wax ak moromam. xam nga damay waxaat li ma waxoon rek. waaw dama koy waxaat maay tay tout le temps maay tay damay tay dama naan maa tay. yaa tay wax loolu. Pawlish affaire yi métti na Faramareen yi de. man xam nga man. déjà naan joxoo cër Wally respecté woo ko xam nga nag cër moom àddina moom. cërante la. du ma ne kenn yàllaa ngi fi te yàlla nekku fi man li ma yëg laay wax c'est su ma laajoon ba àdduna tukki loolu laay wax. maa tay regretté woo li nga wax non non lu ma ci regretté parce que du lu bon waxuma lu ñaaw xasuma def ma nit lu ñaaw soo bëggee mel nii defal lii ak lii nit ko mu neexul ba ciy génn di wax su loolu yow la intéressé ma parce que waxuma lu ñaaw defuma lu ñaaw. war nga ko wax ci internet bi. àdduna war nga yedd Wally ci internet. non du yedd ak xas bokkul am naa wax naa ko man boo amee problème fa laa koy waxee. boo amee problème yow. moom boo amee problème fa laa koy waxee. ci internet bi. bu ko wax tafee di wax ci lu ñaaw man su ma koy défendre fa laa koy waxee. ci site internet yi. bu ñu koy xas ci kaw jëfin gu ñaaw fa laa koy waxee. site internet yi. kon lu tax du ma ko waxee ci internet li ma war a wax du yedd parce que ñaata yoo la fi am problème ma taxaw ci internet défendre waa début xam ne Pawlish ko défendre te su ma ko défendre kenn du ko défendre man maa naan Pawlish moo défendre man maa fi wax bu correct maa fi wax bu jub maa fi wax bu àddina dégg may wax boo xam ne du ma dégaame du ma wax ju xam ne dama ciy xeeb ñaata nit ak génn wax Wally dafa wax ci moom lu ñaaw te man maay taxaw génn défendre ko. Pawlish bu fayee rek lay wax ci Wally. non man du ma fay parce que barki Serigne Babacar non kaay ñu waxtaan sérieusement. fayoo woon ñu waxtaan sérieusement ak sama bakkanu yaay laa la wax yàlla rek ma mën a fay ci àddina te ma wax la nag loo xamul dafa am nit ñoo xam ne suñu borom moo leen samp man ci suñu bindoo borom laa bokk man 2015 ba tey maay xew te nit a ma xewal te ba ma xewalee laa jël sama yoonu bopp xam ni wàccal na ma yoon kon maay xewal sama bopp tey moo ma defal lépp ba ma xew du ma melal lépp ba ma xew moo tax nit ñi xam ma moo tax nit ñi ràññe ma dama ko koy delloo cër bi wan na ma fi ñu yéegee ba ma xam fi ñu yéegee ba yëgalaat ay nit man sama xew maa ko maintenir sama bopp maa ko téye parce que moo ma xewal mais maa ko maintenir sama bopp parce que waxuma li may xeebee jëfinu gu may xeebee lu baax laay wax lu baax laay jëfaat ni tukkee. Pawlish bu waxul ci Wally coow am du am xaalis. déedéet waaw c'est normal. wax nañ ma ko de nee na nga yow boo fekk waxoo ci Wally ba coow am rek doo am xaalis da ngay banque. ak ma suul sama ndey so musuma wax ci Wally ba nit may ma 1 million. waaw dañuy waxtaan rek man dañuy waxtaan rek sérieusement. nit ñi moom ku xew lañ bëgg. sëriñ si waaw dañuy waxtaan xaaral entreprise yi. xaaral ma ñëw rek dañ lay woo am lu nga defal. man at baat laay wax ci Wally wala su ma gisee Youssou Ndour at baat laay wax ci moom. at bi wax nga ci moom ñetti yoon. ay coow yu mag ay coow yu mag nag. loolu du coow loolu lépp ñu ko waxtaanee ñooy waxtaan man ak moom. mais bi moom waxtaanoo lañ ci. waaw kaay ñu waxtaan non dañuy waxtaan rek bii du xuloo amu ci li ma gis laa wax ma wax ko xuloo amu ci de man maa gis li ma yëg ma wax ko te amaana li ma yëg la àdduna bépp yëg su bëggee mel nii il faut ma def lii su bëggee def lii il faut ma def lii loolu du xas waxtaan la gën koo ñaax
ñi ko jàppee xas ñi ko jàppee xuloo ñoom la intéressé je vais bàyyi les tapes intéressé wu ma. boo jëlee Wally comparé ko ak beneen nit day métti Wally loolu. non du comparé. wala di wala raw de feesal na fii feesaloo fii. non du comparé déggoo ma ni feesal na fii feesalul fii xam nga wax il faut ñu dégg ko. waaw parce que man gis naa benn vidéo nga ne Vogue lañ feetal di zibilé déedéet Youssou Ndour a ngi feesal arena est-ce que war nañ zibilé damaa xam ni loolu boo ko waxee Wally da si gis boppam. non du gis boppam wax ak fa muy déggoo ak ni fi ñu koy déggee laay waxee. capacité ak niveau ma ni mu mel warta zibilé fii parce que xam naa qualité xam naa niveau xam naa ni mu mel mën na feesal ci àddina fépp man maa wax loolu xas la du xas. lan la yedd. wax la li ma xam ci moom du ma ko yedd man li ma xam ci moom laay wax bu ko xasee ci internet maay génn ci internet wax ci li ma xam ci internet lu ma bëgg a wax ci internet dama koy wax ci internet ci internet laa ko waxee loolu isa xas la des fois nit ñi nañuy xool rafet di ko wax nañuy xool lu baax di ko wax Youssou Ndour heure bu at baat laay wax ci moom bu génn laay wax ci moom est-ce que mos a wax ci Youssou Ndour chaque jour du ma ko wax at heure bu génnee def lu baax nit nag buy defee lu baax amoo droit wax ci lu baax li mu def. xalab sa artiste tagg Youssou Ndour ñu bëri ne da ngaa bëgg Youssou woo la ceebal la am na ñu wax loolu de Pawlish. Youssou Ndour sama artiste sama papa la te mosuma ko dañuy waxtaan mosuma gis Youssou Ndour daju Jibi Mbaye lañ laa ko mos a gis te gisaatuma ko te su ma ko seetoon pour gis ko dama koy gis parce que sama qualité ak sama niveau may na ma tool mais gisuma ci intérêt bu ma waree dem di ko war pour mu jox ma xaalis. tax nga tagg Youssou kon bàyyi Wally daaw maa ngi ne tagg ko it am naa ci xaalis ñoruma sax xam nga lu ma ñor lu baax li mu def moo tax wax ko du ma xas kenn du ma balaama kenn nit ñi nañuy xool rafet di ko jëfee li ma wax pour yëkkati sama artiste xam naa fi mu toll xam naa ni mu mel xam naa qualité xam naa niveau loolu ñu bëri ne nañ yaa ennuyer Wally aussi ba mu jël Grand Dakar Arena ci coowu Pawlish Mbaye waroo feesal Vogue di zibilé Dakar Arena nga war a jël comme ni ko Youssou jëlee loolu dem ba bañ gis Wally peut-être mu annoncé ne da den Dakar Arena loolu est-ce que du erreur aussi Pawlish. déedéet xoolal moom lu mu jël rek moo ko xam lu mu jël moom la intéressé lu mu jël xam na ni mu ko jëlee. yaa wax mu jël ko di waaw defar naa ko waxuma mu jël ko parce que ba muy xaw ma jël na xaw ma jël ba muy décidé moom la ñor ba muy wax moom la intéressé dëgg bu ko jëlee xam li tax mu jël ko moo tax mu def ko du dëgg du ma wax loo xam ne xaw ma ko wala xamaanu ma ko li ma xam daal lay wax. mais bi nga waxee loolu ba Wally annoncé que ni le 27 dina am date bu mag buy am ñu bëri jàpp ni Dakar Arena la bu sa këjëb def na ci révélation nee na tëdd nelaw ba sa ginnaaw tàng damay rafetal wax ji parce que ñun loolu mooy suñu rôle tëdd nelaw ba sa ginnaaw tàng nga jël Dakar Arena foog ni mën nga koo feesal loolu mënul ne ñëpp nag jël nañ wax ji taf ko ci Wally su ko jëlee mën na koo feesal. est-ce que loo gëm la. lu mu feesal bi barke alxuraan karim bu defee li ma ko wax da koy feesal. teel a tëdd teel a lekk teel a naan teel a jàpp ñàmburam. loolu mooy feesal Dakar Arena. barke alxuraan karim ak Arena xumbal yuuxu fees xam la koy feesal. waaw xam yaay kan. professionnel. répété tëdd nelaw jàpp sa ñàmbur da koy feesal te xam naa ko nit ñi bëgg nañ ko da koy feesal. seeti papaam Youssou mën na ko am lu mu ko apporter. seetee moom la intéressé parce que ay tànkam la ak otoom la. mais mën na ko apporter mu feesal ko ñoruma sax ay seetee man jaaw loolu ñoruma sax man li ma ñor daal laay xam laay wax ci moom laay wax capacité am ak niveau mën na feesal fu ne ci àdduna ndax laa xam waaw. Vogue bi mujj Wally dafa def ay révélation mu ni takkusaan bu ne am naa ko fi loolu lan lay wundu day wane ni papaam feesal na Dakar Arena waaye man it am naa fi bés bu ne loolu lan lay Wally kan lay waxal waa Youssou lay waxal wala. non da nga koy laaj li wax dëgg la de am na fi takkusaan bu ne mais yooyu nag da nga koy parce que yaay sax lu lay def yow laay laaj boobu ko laajee mel na may way maa ngi ci xolam da nga koy woo ne ko nag waaye lii li nga wax koo ko waxal moom moo la dàq wax dina la tontul ku xalaat ay morceau di ko génne ku xalaat ay way di ko génne ku xalaat di ko génne boo ko laajee ci lay gën a leer caan na pour wax la ko jeex na yow xanaa da nga am Wally problème. Pawlish Mbaye non jamais de la vie jamais de la vie jamais de la vie ñaanoo yàlla am ak moom problème ah Cheikh dal ci ñëpp a dal ci kawam moom Faramareen ñëpp a dal ci kawam xam nañ ko waaw gars yi ñu ngi lay menacé de. gars yi waaw moom xam na ma Cheikh Mbacké moom xam na ma waaw parce que nag ginnaaw yàlla tey ba mu jógee Pikine ci man la njëkk a wàcc ci man la dëkkoon fayul ndox waaw fayul ndox fayul yaa ngi koy yàq de. non man du ma yàq nit li ma wax xam nag moom moo yàqee man du ma yàq sama nawle man du ma yàq doomu aadama mosaa ci ma wax ci nit lu ñaaw. waaw dëgg la yow moom dox lu ñaaw waaw non yow dëgg la non mën naa seede ñoo xam lu ñaaw man def lu ñaaw mais li wax bu dee xam na ma c'est normal xam na ma parce que ñoo dëkkoon koo xam ne fayoo ndox fayoo courant fayul location ci benn néeg may fay 40 000 musuma ko wax doole ci 100 francs di tëdd di yeewu heure di sangu di def lépp ci kër gi di sang ci douche bi di def lépp di tëdd bu amee gan indi ko fa ma génn xam na ma bu baax a baax waaw kon xamante ngeen. moom xam na ma. waaw est-ce que tey doon nga xaar. am dégg naa mu am benn c'est normal ma xaar ko
nit soo bëggee dara te mënoo fa am dara da ngay neexal nit pour am dara c'est normal. waaw déedéet man romb naa mu xoolal man romb naa leen nag bu dëgg neexal romb naa leen. ñoom ñëpp. waaw romb naa leen. ñoom ñiy kaas ñëpp. romb naa leen man moom romb naa leen nit nag boo nekkee ci am mbir amoo fa dara pour neexal nit pour am fa dara il faut nga dal nit pour am fa dara. pour am fa dara seen li mu def nii bu génnul woon dama koy meree. bu génnul woon nii génn di xas ma parce que yàlla dama koy meree parce que xam naa ni bu ma xasul du am dara bu waxul li neex du am dara ci àddinaam moo tax ma def ko li mu xasuma parce que c'est normal koo teete ba mu mel nii. nee na waali man ba may ñëw ci waali benn yére la amoon. léegi yàlla dimbal na ma ay yére ma ba koy jox ay yére. ah bon kon est-ce que il a intérêt di continuer guerre bi yéen ñaar. dee du guerre parce que li nga ko xamal bari na. du guerre dama koy tontu rek li ma nee na waali bu génnoon li waaye def ci man buñ ko xaajoon damay doon taay fil c'est normal parce que waale ma ko def moom it li ma ko sol ci moom bu ma ko génnoon ci moom mu doon liir parce que moom ni mu bindoo bi prématuré la ni mu bindoo prématuré la. te man c'est normal Cheikh sunu xarit la de. non c'est normal nit xale boo yarul da nga koy jàngal àddina. amaana man moo mag. waaw Cheikh moom moo la mag waaw moo la mag. dama koy jàngal waruma ko tontu sax mais dama koy dimbali tuuti rek mu xam maa ngi moom fi nu jaar maa ngi moom fi nu àndee maa ngi fi ñu bokk moom xuloo war naa am sax mu taxaw aj ma ci kaw a kaw. ne foofu lii parce que danoo dëkk man ak moom musuma ko wax defal lii ak lii ak lii bi mooy ñaari yoon muy def erreur sama diggante man ak moom mais bii nag du yomb bii dama jël sama décision normal dama ko doon wax fu ma ko gis dama koy noq barki salaatul fa. ah bon billaahi wallaahi te maa ko mën maa ko ëpp doole. maa ko mën aller ak retour maa ko ëpp doole aller ak retour mais damaa xam ne jaru ko. te man ba tey li ma denc maa nga sama xol jaru ko. léegi nag. coupé xaar